bismillahi rahmaani rahim aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñëw ñu bàyyi xel fii ci chaîne MK TV ñu ngi leen di nuyu ci turu kuréel liggéeyal ku tedd ki kuréel liggéeyal ku tedd ki ku ne xam na ko di mbooloo moo xam ne ni muy gëstu la ci xam-xam ak di yaatal njàngaleem sëñ bi ñu baaxoo amal nag ay activités yoo xam ne ni durant ci année bi yëpp des na ko ci def bokk na ci lu mel ne Rabi'a Safar ak tamit saa yoo xam ne jublu si nañ guddi gu mag gi nga xam ne mi ngi bëgg a ñëw te mooy guddik laylatu mawlidi nabi guddi nga nekk àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam baaxoo nañ di si amal ay activité bokk na ci nag di ko teeroo ay waxtaan yoo xam ne ni day si koy tànn ci ay thèmes su ko defee mu nekk lay taayal ci bis bi nga xam ne ci lañ koy tëj mu mel ne kon biñ baaxoo di yëngatu ba tey jot nañu amal ci année bi lu met ñaari waxtaan kon tey mooy ñetteel bi di tamit bi mujj ci waxtaan yi nga xam ne des na ko amal laata ñuy dem ci bis bi nga xam ne ci lañu war a amee waxtaan wañ koy tëjee te mooy altine incha allah waxtaan yoo tey jii nag ñu ànd ceeg mbokk moo xam ne ni dëkk ci dëkk bi la di ndaw lu bëgg xam-xam yàgg ci gëstu ku ñu am wala ku ñuy bàyyi xel ci liy ñëw ci suñu kanam ñu koy wax Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké ibnu Cheikh Ahmad Rafaai ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil al Khalifa athani li Cheikh al Khadim kon tey jii moom la ñu war a dalal ci suñu émission bi di ko waajalee gàmm gi tey nag mu war a am thème boo xam ne moom la war a waxtaan ak ñun te mooy Serigne Touba ak alxuraan ku ne xam ne alxuraan wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci yonent bi alayhi salaam moom mi ngi ko wàccee ci moom loolu nag dafa roglaat ci mboolem génération yi nga xam ne jaar na fi ginnaaw yonent bi alayhi salaam ba ni ñu sëñ bi ñëwee mu liggéey ci liggéey boo xam nag yëkkatiwaat ko jox ko dara am boo xam ne ni képp koo xam ne mi ngi bàyyi xel wala mi ngi gëstu wala muy xool dana gis liggéey bu am solo bi nga xam ne Sëñ Tuubaa def na ko ci alxuraan kon ñu ngi nuyu bu baax Cheikh Mouhamadou Fadel di ko dalal bu baax kay ci suñu jotaay bi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رب صل على الحبيب محمد والآل والأصحاب من قد فضلوا أزكى صلاة مع سلام والتدم رضوانهم يا من لوجهك أعملوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñuy teewlu ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di jox ñëpp seen wàccuwaay di la delloo nuyu sëñ Cheikh Lo di am mbégte bu baax a baax ci di bokk ci nafar dunduk Cheikhul Khadim rawatina ci fan yi nga xam ne moom la ñuy waajalee guddik sangam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam am mbégte bu baax tamit di ci waxtaanee waat mbir moo xam ne mbirum sëriñ bi la muy alxuraanu karim di yaakaar ne dinañ ci am tawfeexu suñu borom ba jëriñ ci mbokk yu bëri. kon xanaa dañuy tàmbali waxtaan rek su ko defee ci minute yu gàtt wala ci tënk bu gàtt rek ci sëñ bi ak alxuraan xam naa incha allah mu nekk thème boo xam ne la xëy na lu mu gën a gàtt war a gën a tënk rek incha allah. jërëjëf mbirum sëriñ bi ak alxuraan. ñaari mbir la yoo xam ne yu mat a leeral la mooy kan mooy sëriñ bi ak lan mooy alquran kan mooy Cheikhul Khadim nag moom ganiyun an taarif rawatina fii ci fi ñu nekk ci ruq-ruqaan yi alquran itam noonu waaye alquran ci ni ñuy làkkee arab bari na ay baat yuñ koy jox bu ci gën a siiw daal mooy dañuy wax ne masdar la ci baat bu ñuy wax qaraa day tegtale yenn saa yi jàng day tegtale yenn saa yi boole fa sunu borom subhanahu wa taala di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñun ñoo koy boole la tuharrik bihi lisaanak li taajala bi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa ida qara'nahu fattabi' qur'anahu bu dee jëmmi lan lañ jub ci alquranul karim nag mooy wax rek ne mooy téereb suñu borom bi nga xam ne moom la wàccee
ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne buñ koy jàng mënees na caa jublu jàng ko ngir jaamu ci yàlla muy benn téere bu ni mel muy mu lu am benn sikki saak ne jàng ko ci boppam jaamu yàlla la muy loo xam ne tamit daa bokk ci xar baax yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am andi ni ko noonu tamit mu nekk loo xam ne suñu borom da cee dàkk wala da cee dëkk ñi mën a wax ñëpp loolu nag suñ ko waxee dañuy dégg ne kon ci li waa aqida ashariya tënk dëppoo ci mooy kon alxuraan ci melokaanu suñu borom yi lañ koy boole subhanahu wa taala ni ki noonu tamit alxuraan xam nañ ne lu diirub 20 fukki at ak ñett wàcc na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne balaa yonent bi di fi jógee sallallahu alayhi wa sallam lépp luy alxuraan wàcc na bañ dajale ko ci ay jumtuwaay yu wuute waaye nag nii mu mel nii nga xam ne noonu lañ ko xamee mu tàmbalee fatiha ba àgg minal jinnati wan naas ci ay saar yu ñu toftale def ci maam toftale ko defaraat ko mi ngi tàmbali ci jamono yi Seydina Abu Bakrin alayhi radiyallahu anhu ba gën a sottee nag ci jamono yi Seydina Ousmane ibn Affan radiyallahu anhu moo ko gën a fesal ba fexe ba mam dajaloo goo xam ne dëkk yu mag yow ya lislaam amoon yëpp jamono yooya kenn fenn fu nekk yóbbu na fa ab kaamil mu nekkoon juróomi dëkk ci gàttal alxuraan itam téere bu am ay ngëneel wax naa ko sànq dañ ci jaamu yàlla ci jamono yi ñu koy jàng jaamu yàlla la goo xam ne néew na ay moroom ndax daa bokk ci jaamu yàlla goo xam ne kiy jàng jëmmi jàng gi ci boppam da ciy am tuyaaba ma wax gi xool gi dañ koy fay tuyaaba bët téye gi mu ko téye wala teg gi mu ko fenn rek dañ ko ciy fay maanaam lu mu ci laal rek ci jamono yi mu koy jàng dañ ko ciy fay loolu rek day na sëkk ci ngëneel mënees na cee joxe ngëneel alquran day wax ne fa ida qara'ta alqurana wa ida qara'ta alqurana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yu'minuna hijaban mastura waxaat na feneen ne inna alladina yatluuna kitaab allahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne alquran ku koy jàng maanaam benn xaraf bu nekk dañ lay jox fukki yool ci xadis bi dafa wax ne waxuma alif laam miim muy xaraf déedéet dafa wax alif xaraf la miim xaraf la laam xaraf la miim xaraf la kon ngëneelu jàng ko foofu la toll suñu xoolee alxuraan tamit ci réewum Sénégal dëkk la bu yàgg ci diine yàgg daanaka ëpp na junni at ak léegi maanaam ba ñuy xamee diine ak léegi ëpp na ay junni lu war a wees na ko mën a natt ci ñaari junni at wala lu ko ëpp tuuti wala sax am ñu koy yóbbu fu gën a kawe maanaam daal dëkk la bu diine lislaam yàgg ku xam ne képp koo xam ne xam nga ne diine lislaam dugg na fenn da ngay xam ne alxuraan la àndal ndax ñoo ànd alxuraan moo koy jàngale mooy ànd ak moom fu mu dugg kon Sénégal ñi fi dëkkoon yi tamit ca booba defoon nañ ay jéego yu bëree bëri yu rëy ngir alxuraan ngir wattu ko ngir wéy di ko mokkal ci wàllu yëpp nag ci wàllu mokkal ko ci wàllu bind ko balaa nga xam ne amoon nañ ay aliwo amoon lu ñuy bindee xalima yoo xam ne kenn ku nekk ci aw loxoom dafa am nu muy bindee am na ñoo xam ne bu ñuy bind li ñuy wax ndëpp la ñuy bindee ci sotu xalima am ñoo xam ne wengale la ñuy bindee am ñoo xam wërale la ñuy bindee ni ki noonu tamit dañoo sosoon ay aliwo yoo xam ne yenn ngir gone gu tuuti la bu nekk ci digg doom bi ak kuy beqi nga xam ne mën naa am aliwo ju mag a mag yenn saa yi muy bind robo wala muy bind nisf lu jëm ci wàllu ba léegi lu jëm ci wàllu xàmmee xaraf itam maanaam Sénégal xam nañ ne yàggut duñu ay arab maanaam am na ay xaraf yoo xam ne duñ ko xam maanaam ab arab ngay wax ayin mu xam ne ayin nga bëgg a wax ko xëyin mu xam ne xëyin nga bëgg a wax waaye bu dee ñun dañoo amoon luñ koy ràññeelee am na bu ñu lay jàngal dañ lay wax ayin ngémmiñ tëll mooy ayin wala xaadem del wala xaalonk wala yanara wala nunara nga xam ne suñ la koy jàngal dañ ciy boole waale ay mandarga loolu day tegtal rek mënuñu woon arab xamuñu woon maxaarijul xuruf dëgg-dëgg waaye wutaloon nañ ko ay yoon yu ñu koy xàmmee ñoom ba booy bind alxuraan nga xam buñ ne laa ayin ngémmiñ tëll nga xam ni ñu koy waxee buñ ne laa
taatu dorot nga xam ne ñu koy waxee bu ñu laa taa tombe ak yu mel noonu nga xam ne dañ koo utaloon ni ko noonu tamit am na lu fi yàgg loo xam ne day tegtale fonk gu waa Sénégal yàgg fonk alxuraan muy boole maanaam baat yi nga xam ne dañoo niroo wala barab wala warab yi nga xam ne dañoo niroo ci alxuraan ji waa Sénégal tàmmoon nañ jox ko maanaam wutal ko ay takk ba boo ko mokkalee noona booy ñëw boo koy jàng di nga ko xàmmee bëri na ay misaal yu ñu ci mën a joxe mën nañoo wax ne am na ci misaal am na fu ñuy waxee kama naxli kafi faatiri juumi naxli juuna faatiri maanaam bu ñu waxee wataral fulka mawaaxira ak wataral fulka fiihi mawaaxira wala wa tastaxriju minhu xilyatan talbasunaha ak wa tastaxrijuuna xilyatan talbasunaha nga xam ne boo agsee naxli bu ñu ne laa kama naxli kafi faatiri kon boo agsee wa tastaxriju wataral fulka bu ñu ne laa kama naxli da nga xam ne kon yaa ngi ci suuratu naxli kon wataral fulka mawaaxira nga war a wax soo wax suñu ne la kafi faatiri soo agsee wataral fulka fiihi nga war a wax ak neen niki noonu boole yu bëree bëri am na ay boole yeneen ci lu mel ne maanaam baat yoo xam ne dafay am day taara ak yu taarawut maanaam benn baat boo xam ne dafa bëri ci alxuraan waaye yenn yi taarawut yu bëri xaashiin yi nga xam ne xaashiin gu nekk ci suratul Ali Imran xaashiin gu nekk ci suratul Ahzab nga xam ne yii day taara yi du taara xàmmeewuñu woon maarifa ak nakira xàmmeewuñu woon lan moo war a tax ndax baat bu melee sàngam lan mooy tegtale ne nakira la xàmmeewuñu woon baat lan mooy tegtale ne maarifa la waaye dañoo wutooloon rek ne baat bi fii ak fii baat sàngam dafa taara loolu tamit day tegtale sonn guñ sonnoon ci alxuraan ni ko noonu tamit dañ daan sonn ci leeral ne alxuraan as-samaawaati goo gis wal arda moo ci topp bu fekkee xalaqaa ko jiitu wala xalaq naa wala yu mel noonu luy tegtale ak sàkk loolu day tegtale ne jàngaguñu woon naxwu ba xam ne samaawaati donte dafa kasra dañ ko masqué ci suuf maanaam nasb la ndax jamu muannas salim maanaam day bu waree nasab dañ koy kasra bu waree jar tamit dañ koy kasra moom la borom alfayda wa ma bi taa wa alifin xad jumia yuksaru fil jarri wa fi nasbi maanaam loolu teewul woon xamuñu ko woon xëy na noonu waaye ginnaaw ay Sénégal maanaam bëgg nañoo jàng alxuraan mokkale wuñ ko noonu ñu wutaloon ko ay mandarga ba nga xam ne lenn lu jaxasoo lu nekk wala lenn lu niroo lu nekk wutal nañ ko mandarga bu ñu koy xàmmee ba ki koy jàng du ci am jafe-jafe loolu nag moo wéy waaye nag dafa mel ne daa dem ba ab diggante ñu rax ci lu ci bokkut ñu mokkaloo alxuraan am na ñu ko daan jàngee am na ñu ko daan wayee am na yu ñu ci daan dugal yoo xam ne xëy na jotaay mayuñu ñu yaatal ci waaye xamewoon Sénégal xamoon nañ fi lu ñuy wax laawaan am na kaang yi nuñ daan jàngee alxuraan ñu ko daan wayee ñu góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo ci mbir yi sol yenn xeeti solka yi suñuy jàng alxuraan ak yu mel noonu loolu tamit mujjoon naa rax ci mbirum Sénégalais yi ak alxuraan waaye teewut bi Cheikhul Khadim ñëwee nga xam ne moom daa yeesal lépp maanaam lépp lu mu fa fekkoon lu baax def ko def mu gën a baax lépp lu mu fa fekkoon loo xam ne du noona nag jël na ko wëlbati ko ba muy noona bañ mañ koo jëfandikoo loolu tamit jëflante nit ñi ak alxuraan ci la bokk xam nañ sëriñ bi ne ku teel a jàng alxuraan la ci maanaam njaboot la bokk goo xam ne ñu teel a ñu xam la ci jàng alxuraan sëñ Mamour Anta daf doon jàngal alxuraan doon jàngale xam-xam soxna Jaara noonu soxna maamam soxna Asawalu noonu jigéen la woon waaye doon jàngal alxuraan mokkalal na ñu bëri sëriñ bi itam moom ci boppam ginnaaw bi mokkale alxuraan tamit am na ñoo xam ne moo leen mokkalal alxuraan kon ci digganteem ak formation am ci wàllu alxuraan ak sosoom ci wàllu alxuraan moom leer na nañ daanaka du jar taxaw waaye sëriñ bi dañuy njëkk a comprendre que ne ku jàppoon alxuraan la jàppoon ne alxuraan mooy fi ñu war a jëlee mooy jëmmi ballukaay bi jiitu gongekukaay bi jiitu ci wàllu aw yiw am na fu mu waxee ne uaahidu llaha ala axdi alkitab bi xidmatin lil mustafa baabi sawaab ظهر لي أن اعتصاما بالكتاب وبحديث المصطفى هو الصواب وخذني إلى الله بالقرآن والسنة التي هدتني صرفت الكل والقلب خاشع أكفنن فم وخي قرآن ربي لا أبغي به بدلا به أقود إلى رب الورى العلماء maanaam li ko feeñal ci diggante ma alxuraan mooy nangu ak saxal ak jàpp goom jàpp ci alxuraan def ko dëggi-dëggi gongekukaay bi nga xam ne ci la ab jullit war a gën a sukkandiku rawatina ab murit am na fi waxee kitaabuka lii kanzun wa jaahun wa rafaatun
wa man yurda bil qur'ani mawlaahu yahtadi loolu tamit day tegtalewaat wane ne ku bëgg a jub ku bëgg a tegu ci yoon daa war a jàpp alquran karim. ni ko noonu tamit sëriñ bi am na fu mu waxee ne moom képp koo xam ne daf koo bëgg maanaam day bëgg moom képp ku am xel da koy bëgg ngir moom sëñ bi li mu bëgg alxuraan am na fu mu waxee huwa qalilun wa habib lii mughniyan bihi lii an tabib bihi yuhibbuni labib yatlubu xayral laqami maanaam wane ne moom ku ko alxuraan ci boppam dañ koy bëgg jaaree ko ci alxuraanu karim. am na feneen foo xam tamit dafa saxal ne alxuraan ci boppam mooy diineem xarafi alxuraan yi mooy xam-xam bi moo koy jox xam-xam bu am njëriñ xarfal alxuraan fi muy waxee diini kitaabul Mustafa laa gayru wa yantaxi ila siwaaya dayru daal di wax kitaabuka diini wa huwa qilli wa muunisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka waxaat ne tajuudu li xuruufu dikru rabbi bi xayri ilmin naafiin murabbi maanaam saxal ne alxuraan ci la ñuy ci moom ci boppam alxuraan da ko mooy diineem arafi alxuraan yi ci boppam moo koy andil xam-xam bu am njëriñ wax ne itam ne alxuraan ci la ak njubam nekk moom Cheikhul Khadim maanaam ak gindeekoom ci alxuraan la nekk gindeekuk ñi ko topp tamit saxal ne ci alxuraan la nekk ak dañu lépp loo xam ne luy tegtale ak nëx-nëx ci dund la wala ak tiitaangi ci dund fi mu waxee ne bihi zaala ghammi xiina amsaktuhu hudan sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi suhba am na feneen yaa kitaabal karimi anta habibi wa qalili wa kunta qablu tabibi anta izzi wa mafxari anta jaahi anta kanzi yaa faxru kulla labib maanaam wax ne alxuraan mooy ndamam alxuraan mooy coffre fort su ma ko mën a waxee fii li gën a fort ci moom ci alxuraan la koy denc ak yu mel noonu. ni ko noonu tamit sëriñ bi yàgg naa xar baax ci alxuraan maanaam wane ak mokkaluk boppam wane ak mokkaluk ñi ko doon ñi mu doon àndal sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nettali na kaamil bu sëriñ bi doon binduloo ay nit ci ab diggante bu gàtt day mel ne ñaar fan ak juróom benn ci weeru Chaabaan moo doon jot mu bëggoon alxuraan ji sotti laataa weer koor bi di teru mu woo leen ne leen nii laa ko bëggee wax leen na ma ko bëggee ca saasa ñu bind ko suñu mel ne na ma ko waxee kenn ku nekk da koo bind andil ko ca laataa sax weer wa di kii sëñ bi da caa wax ne ndax mos ngeen a gis ku def lu ni mel kon day mel ne yàgg naa boo ko doon jël généralement da ngay gis ne kon sëriñ bi alxuraan ndaka jekk moo nekk léppam def na ko diine def ko kanzam maanaam def ko coffre fortam def ko fi li gën a cher ci moom fi mu koy denc ak yu mel noonu bu ñëwee nag ci sëriñ bi ci digganteem ak alxuraan dañ ciy leeral ñaari ay mbir yu bëri mbir bu njëkk bi mooy li nga xam ne da koo teg ne mooy manhajam ci alxuraan manhaj bi ci jiitu mooy leeral alxuraan ngëneel lu mu am ak daraja ju alxuraanam nga xam ne am na foo xam ne dafay wax ne jàng alxuraan mooy maanaam day waral texeeg àdduna ak alaxira falaaxu alladi yatluka yabqa muqalladan ila al jannati al ulya bi gayri taraddudi noonu la ko waxee am na fa daan ne jàng alxuraan tamit ci la nit ki di jegee boroomam maanaam nit war naa buy jàng alxuraan ci lay jéem a jegee boroomam ci lay xeeñtoo tamit ngërëmul suñu borom wax ne fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'ana la yansaahu daan ne fa qultu fa man yurid rida arrahmani fa man yurid rida arrahmani fal yuthbitan tadabbur al qur'ani maanaam leeral daal di wax ne jàng alquran tamit wala jëmmi alquran tamit maanaam kaaraange gu sax kaaraange goo xam ne day sax te mucc ci lépp loo xam ne ay nax-nax la ci àdduna ci alquran la nekk leeral na ko ay yoon fa am na fa mu waxee ne amaanu man yatlul kitaaba daa'imu wala yalawmuhu dawaaman laa'imu am na fa mu waxee ne rabixa man yacbud alqur'ana man yacbudu bil qur'ani munzilahu ribxan bila xusraani maanaam koo xam ne day jaamu yàlla ci alquran la muy tono woo day tono goo xam ne ak perte du ca toll du ak pertaange du ca topp mukk daan ne képp koo xam ne da ngay jàng alquran daanaka mën ngaa wax ne mën na laa leer na mucc nga ci lépp loo xam ne aw lor la sa xel da cee dal man qara alqur'ana min adan amin qad qultu dha wal qalbu minni mutma'in
ila siwal qaari yanxul kadaru kama lahu xayrul ataaya yabtadiru noonu la ko waxee. am na feneen fu mu waxee ne maanaam jàng alxuraan ginnaaw bi nga maanaam jëmmi jàng alxuraan ci boppam day indi tono waaye nag jàng ko ci boppam day yokk ak tono maanaam da koy gën a yokk saa yu tono gi bu nekkee benn jàng ngay continuer di jàng alxuraan day xëy di nekk fukk ñaar fukk jëm kaw kon day mel ne saa su nekk day woo nit ki mu gën a fonk jàng alxuraan fi mu waxee ne ribxu alladi yatlul kitaaba yanmu wasiituhu dunya wa uxra yasmu daal di waxee ne ribxu alladi yatluka yaa quraanu ribxu fatan yaxbituhu al aqraanu daal di waxaat ne man bika laada qaafahu shaytaanu wa sarrahu al mawdiu wal awtaanu daal di wax ne li xayri qaari il kitaabi dararu walladi yatlu taduumul busharu kon maanaam da ngay gis ay ci wàllu nazara nii maanaam ci wàllu théorie nii dafa théoriser tolluwaayu alxuraan wax jullit bi wax murit bi li alxuraan mën a def ci ak dundam loolu fu waxaan na feneen ne ci jàng alxuraan tamit ci la yërmande suñu borom nekk ci la texe àdduna nekk ci la jañ lor nekk ci la xëcci njëriñ nekk fi mu waxee ne kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi daan ne rajawnaa min almawla bihi xayra matlabin wa fusnaa bihi fi kulli dafin wa fi jalbi daan ne ci alxuraan tamit suñu borom ci la dogalee noonu ak sikk sàkka ak musiba alxuraan la tàqale koog man tafaaraqna al aadaaw wa shak wal balaa bihi wa unina al qisba baada intifal jadbi daan ne alxuraan tamit ci la saafaraw nekk maanaam ak saafaru ci boppam ci alxuraan la nekk huwa shifa min kulli daa liman alayhi i'tamada wa man abaahu turida daa xasratin wa nadam maanaam képp ku bañ alxuraan dañ koy génn ci ngërëm suñu borom dañ koy génn ci yërmande suñu borom mu nekk koo xam ne day perte koo xam ne ak réccu moo cay topp daa di wax ne bañ a topp alxuraan itam maa wan ko ginnaaw mooy yàlla gu rëy la wa huwa alladi man adbara anhu wa ma tadabbara fihi asa rabbal wara udxukatan lil umami noonu la ko waxee daan ne alxuraan tamit day aar ki koy jàng ci musiba yi alxuraan day aar ki jàng alxuraan ci musiba yi daan ne barakatul kitaabi taxmil qaari'a mimma min al balaa yakunu taari'a am na feneen fu mu waxee ne maanaam soo doon topp sëriñ bi ni muy wax ci alxuraan di leeral darajay alxuraan di leeral màggaayu alxuraan mën nañ fee def ay jotaay yu bëri ci wàllu googu ni ko noonu tamit sëriñ bi ku farlu woon la ku bëggoon ku xeroon ci nit ñi di mokkal alxuraan ak di ko settantal boole kook settantal maanaam mokkal ko boole kook settantal am na maanaam misaal ci fi muy leeralee solos settantal alxuraan fi muy waxee wa afdalu dikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaahi daan ne wa ayatun waxidatun tudubbirat fiha tafuuq xatmatan biha minhu xalat maanaam benn aaya boo xam ne da nga koo teewlu di ko xool la ci suñu borom wax moo gën maanaam jàngkaayul bépp te fekk amul woon tadabbur kon ni loolu mooy tegtale gum maanaam xeroon ci nit ñi di jàng alxuraan ànd ak tadabbur ni ko noonu tamit am na foo xam ne ci ay waxam day tegtale bëgg nit ñi wattu alxuraan ci wàllu mbind maanaam di ko bind ak di ko jàng fi muy waxee ne wa nadibu taxsina xat almusxafi wa hakada tabyinuhu nadbun yafi wa hakada tasxixu biltaxqiqi min geyri taxliitin wala tarqiqi wa karihu waraqatan sagira yaktubu fiha musxafun qasira maanaam maanaam di wax ne loolu tamit day tegtalewaat dayoo bu mu ko jox maanaam jël diggante bu gàtt wala ngay bind moo xam leerul wala ngay jël kayit bu ndaw bëgg cee bind alxuraan saar yu bëri loolu yëpp da ko doon moytuloo loolu li mu ci bëgg wax wane mooy alxuraan soo koy bind da nga koy jëlal temps da nga koy wutal barab loolu dañ koy gis ci mbindum sëriñ bi lu bëree bëri loolu moo jëmoon ci wàllu lim théorisé ci darajaay alxuraan ci màggaay alxuraan ak fonk gum ko fonk ak soññee ci bëgg nit ñi wattu alxuraan ak ci wàllu mbind ak ci wàllu mokkal ni ko noonu bu dee ci lim ci jëfe nag li nga xam ne da ko jëfee ci digganteem ak alxuraan liñ ci njëkk a wax mooy jàng alxuraan ci boppam ba far def ko wérdam maanaam def ko wérd woo xam ne
moom mooy wérd wi muy wérd su comme ni ñu yoree kurus alxuraan la ko far def ja'altu kitaaballahi wirdi wa abtaghi bi tartilihi ma shi'tu ida saara li abba maanaam maa ngi jël alxuraan def ko sama wérd te may yaakaar ci alxuraan yooyu laa bëggee laa bëgg a sàkkoo li ma bëgg lépp ci laa ko bëgg a sàkkoo ni ko noonu tamit dañuy seetlu ci histoire sëriñ bi fonk gum fonk alxuraan dafa wutaloon ay barab yu ñu koy mokkal ci fépp fu mu sanc dina fa samp daal alxuraan ngir ñu fay mokkale alxuraan boo seetloo fii sëriñ bi sanc yëpp ci dëkk yi Sénégal yëpp am na ku doon jàngale alxuraan amoon na sax jàngalekatu alxuraanam bu mag a mag boo xam ne ñëpp xam nañ ko moo doon jàngale njaboot gi loolu moo nekkoon liggéeyam ci digganteem ak sëriñ bi ngërëmul sëriñ bi foofu la ko doon sàkku muy sëriñ Daam Abdourahmane Lo kon ak itam lim daan bindul ci alxuraan xamoon nañ ay sëñ mën loolu daga ne inna ci ay xasidaam ay turu nit yoo xam ne ñoo doon bindal sëriñ bi amuñu woon beneen liggéey ci kër gi bu dul bind ay alxuraan di ko denc ànd ak loolu lépp nag sëriñ bi da doon bind sax maanaam da doon bind lu waaye di jënd ay kaamil alxuraan di ko denc loolu buñ demee ci mbind yi danañ ko ci fekk sëñ mën la Jóob Dagana wax na ne am na benn bis boo xam ne jënd nañ lu ëpp juróom-benn téeméer wala juróom-ñetti téeméer ci ay kaamil indil ko loolu day tegtale bëgg gu mu ko bëgg am na fu muy waxee ne maanaam sëñ Musaa Ka bokk am na fu sëñ Musaa Ka di waxee ne gànnaar di bind di ko yut bawal di bind di ko yut saalum di bind di ko yut mu jënd ay mool di ca rax maanaam gaa yëpp mi ngi bind loolu gaa yëpp waaye du tee day jënd di denc xam nga xëy na moom su doon jàng benn kaamil rek lay mën a jànge waaye fonk alxuraan bëgg saa alxuraan du ko am wax nañ ne sax jëmmi kaamil alxuraan rek la daan téye ci loxoom ci lu ñu ko doon jox ni ko noonu tamit ku fonkoon la loolu li may wax sànq ci fonk gum fonk wala bokk dayo gum doxoon alxuraan am na lu mu ko jural daan ne suñu borom dafa maa sax far jox téere yi nga xam ne dañu koo wéral bépp téere alxuraan boo xam wéral nañu ko suñu borom jox na ma ko malaktanil masaaxifa al musaxaxa yaa xayra man abdal huda wa saxaxa ni ko noonu tamit sëriñ bi ku fonkoon ñi doon mokkal alxuraan la maanaam daan na wax ne daawut xàmmee sax gone ku ñu naan gone la ci kanamam su fekkee mokkal alxuraan day jàpp ne mag la loolu mënees na cee mëneesoon na cee indi ay misaal yu bëree bëri ni ko noonu tamit ñi nga xam ne dañ daan jàng alxuraan wala mu daan bind alxuraan fàtte naa sax lim daal di kaamil yi nga xam ne waxtu julli yi dañ ci daal di kaamil yi amoon fu mu sanc rawatina te loolu sax yàlla dogal na ba léegi vérifiable na ndax mi ngi dox fii ñu nekk ci jumaay Tuubaa ji mi ngi fi am ba léegi nga xam ne waxtu sàngam dañuy wàcc nangami kaamil guddi àjjuma ñu wàcc juróom-ñaari kaamil te loolu mi ngi am ba léegi chaque jour ci en tout cas li gën jàggaat am na Tuubaa am na Njaareem ñooñu nga xam ne ñoom ko daan bindal alxuraan ji wala ñu ko daan jàngal alxuraan ci daare kaamil ji moo leen yoraloon seen dund maanaam nga xam ne daawuñ def dara lu dul loolu seen dund moo yoroon seen njaboot moo leen doon yoral seen njaboot ak yu mel noonu am na fa suñ Musaa Ka di waxee ne soo féetewoo di ko bindal mu féetewoo di la dundal soo koy bayal di ko bindal mu sàkk ñuy bay di la jox daal di wax ne di la defal ca nag jigéen labat ko yót la doo ko miin tegaat du say mbir nga ne tuur mbaa nga ne ngomm nempe tax maanaam day mel ne soo koy bindal wala nga koy jàngal alxuraan yow moom da ngay nekk ci sa bopp moom moo lay yoral li des lépp loolu day tegtale alxuraan fonk gum ko fonk ni ko noonu tamit sëñ bi da doon leeral ay maana alxuraan maanaam loolu tamit dañ ci ubbi benn parenthèse rek mooy daa am ñuy wax ne sëriñ bi dafa daan tere tafsir waaye loolu tawjiih bi ñu ciy joxe mooy dañoo war a xam ne tafsir xam-xam la maanaam du dégg arab kese wala xam mokkal alxuraan kese moo koy tax a man xam-xam la bu ñuy jàng boo xam ne nit ñi dañ ci def ay taxasus ndax alxuraan ngir firi ko war ngaa mën a xam naasix ak mansuux war ngaa mën a xam madaniyaat makkiyaat yi war ngaa mën a xam asbaabu nuzuul yeeg yëpp maanaam lu ñuy jàng la loo xam ne xëy na nag ñëpp ñuy firi alxuraan ci jamonoom du noonu lañ meloon te day mel ne shaddu zaria lay mujjee doon tere ko far waaye ne ku ko mën daanaka sax leeral ko day gën ndax sëñ bi ci boppam nee nañu ginnaaw tawxid firi alquran mooy xam-xam bi gën wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu at tafsiru lil qurani thumma al xadisu fa lahu qaalahu daymaani noonu la ko waxee ci masaalikul jinaan loolu sax am na lu gën a leer sëriñ bi ci boppam am na ay maanaa yu muy firi ci alquran am na ay alquran yoo xam ne da koo tafsir wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi moo ko firi na ko nee na wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu ay maanaam
bu la yàlla bëggalee aw bu yàlla fas yéenee jëfandikoo coobareem ci yow kenn mënu ci dara bu la yàlla fas yéenee xéwaleel tamit kenn mënu ci dara maanaam mënees naa indi ay yu bëree bëri ci luy tegtalee ne sëñ bi dafa doon leeral maana alxuraan yi kon du tafsir la doon tere ni ki noonu tamit fonk gum fonkoon maanaam daaree alxuraan yi maanaam bëri na ay daaree alxuraan yoo xam ne sëñ bi moo ko sanc wala mu joxe ay ndigal ñu sanc ko mu jox ndigal murid yi ñu sanc ko fi mu toll nii par exemple maanaam ndaam nga xam ne sëñ bi moo joxoon ndigal sëñ Daam Abdourahmane loo mu nekk fa daaru minan daarul xudus daarul mannaan daaru salaam gede maanaam nga xam ne daara yooyu wala boog dëkkaan yooyu nga xam ne sëñ bi moo fa yabale woon ñu fa doon sanc daf leen doon digalaale ñu defaale fa daara yàlla dogal na sax Touba ba léegi ci dëkk yi ma fi lim yëpp foofa dem da nga fa fekk ay daara alxuraan ni ki noonu tamit ci murid gi li nga fi mën a gis ci ñoo xam ne silsila bu gàtt ka leen jàngal alxuraan ka ko jàngal alxuraan sëñ bi ko doon jàngaleeloo alxuraan kenn mun ko lim te loolu tamit day tegtale sëriñ bi fonk alxuraan te loolu sax yemul ci sëñ bi rek daa agsi sax ba ci ñi toppoon ci ginnaawam ndax fi mu ne bëri na moo xam taalibe sëñ bi la wala ñu bokk ci njabootam ñoo xam bind nañ ay kaamil xam nañ kaamil suñu Moodu Mustafa xam nañ kaamil suñu Fàllu xam nañ kaamil suñu Basi Ilimaan kaamil suñu Amidou Lo doom suñu Maxtaar Bintu Lo la kaamil suñu Abdou Lahat Soy bu xam nañ ko xam nañ ay kaamil yoo xam ne ci ñu bëri ci njaboot gi ñoo ko bind xamoon na kaamil suñu Abdou Lahad Gueye nga xam ne ñi doon jàng alxuraan ci dëkk bi daanaka kaamilu yi ñuy wax kaamilu Tuunus yeeg mel noonu yeex naa dugg ñii dañ daan jàngee Sëñ Jëmb ñii daan jàngee Amidou Lo ñii daan jàngee Abdou Lahad Gueye ñii daan jàngee Sëñ Abdou Lahat Soy bu kon day mel ne jëmmi alxuraan moom fonk ko suñu forom suñ Seexul Xadim fonkoon feeñ na ci taxawaayu sëriñ si nga xam ne ñoo ko wuti ginnaaw bi wala boog njabootam gi ni ki noonu tamit daanaka jëmmi njàngalem alxuraan maanaam daara yi alxuraan yi nga xam ne moom la sëñ bi doon sañcalu wala boog moom lañ sañc ci Touba daa mujjee sax bokk ci dundin wi ndax fi mu toll nii day mel ne koo xam ne da ngaa ganee àdduna Touba te demoo daara sax mën naa am waxtaan yu bëri doo ci mën a bokk maanaam daa mujjee sax bokk ci dund gi dem jàng alxuraan daanaka gone lu mu tuuti fii da ngay daje gone goo xam ne moom sax du xam ne moo ko alxuraan nga xam ne loolu daa jeexit la ci fonk bu sëñ bi fonkoon alxuraan maanaam waa Touba dem ba seen lépp di alxuraan néewaa na ngay gis koo xam ne du xëy di te du jàng alxuraan nga boole ci ñi nga xam ne ay ndaw lañ ñi nga xam ne ay mag lañ kon loolu day wane rek ne sëriñ bi ku bëggoon alxuraan la ma daanelee ci murid yi seen diggante ak sëriñ bi ci wàllu alxuraan ñun ñëpp xam nañ ne sëriñ bi ku am ay may la bokk na ci ay mayam jëmmi alxuraan ci boppam waaye ci bayit wu leer nañ ñi ne moo ko wax te murid yi lay waxal dafa ne kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim man loolu mooy sasu murid yi ci alxuraan mooy képp koo xam ne nee na ci man la làqatu si na sax di jàng alxuraan loolu dañuy donte gis nañ ne ñun ñëpp wala murid yu bëri fonk nañ jàng alxuraan waaye saa yu nekk di ko fàttali tamit dañuy baax loolu mooy ubbiwaat benn parenthèse bu baax bu gàtt mooy nañ xam ne ñun murid yi lépp luñ laal ci alxuraan nañ xam ne ñun lañ laal ndax moomeelu Sëñ Tuubaa lañ laal kon day mel ne di xaar ñenn taxawaayu défendre alxuraan murid yi ñoo ci gën a yell sëriñ bi ci boppam alxuraan da ci daan laqatu moom ci boppam maanaam da ci def na ci ay tawasulaat yu bëree bëri xam nañ tafsiirul asiir nga xam ne ay saaru alxuraan bu nekk def na ci tawasul tafsiirul asiir ñaar tafsiirul asiir yëpp noonu la ko bindee boo demee ci Nuuru Daarayni da ngay gis muy def yenn saari Faatiha ak Baqara ak Ali Imraan def na ci ay tawasulaat am bi ko tubaab bi di woolu ci boppam bi diggante bi jeewal ak yu mel noonu ci la bindee xasida goo xam ne xasbunallahu wa ni'mal wakiil la ko tënkee xamitu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar kenn mënta xam mën ngaa wàññi téeméeri xasida yoo xam ne ay alxuraan la ko tënkee man yuti'i rasula faqad ataa Allah ay xasida yu bëri la ci tënk wa innaka la ala xuluqin azim xasida yu bëree la ci tënk am na sax sëñ bu dajale baqara ba naasi daanaka lu bëri ci alxuraan sëñ bi tënk na ci ay alxuraan diwaanu xuraan yi kenn xamul ñaata diwaan la lu mu gàtt am na ñett yu siiw yoo xam ne kenn xamul ñaata xasida moo ci nekk te lépp xuraaniyaat ay xuraaniyaat kese la. nekk noonu sëñ bi muy ànd ak tubaab yi fa muy wax ci asiru rafiqi kitaabullahi la wax wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina adur maanaam alxuraan daa bokkoon sax ci ay àndaaleem kon buñ doon topp daal mbindum sëriñ bi dañuy gis ne ak dundam dañuy gis ne dund gu fees dal la ci alxuraan ci fonk ko ci jàng ko ci jàngalu ko ci bindulu ko ci tamit
wane alxuraan maanaam wane daraja jum am wane te loolu yëpp day am lu muy wanewaat mooy fonk gum fonk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la ñuy waajal guddeem lay duggaale ndax boo xoolee lépp lu taq ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu bi da ko fonk te alxuraan ci la bokkoon fa muy waxee ci jës bu ne maanaam comme ni ma ko waxee sànq maanaam képp koo xam ne da nga koo bañ da nga xam ne génn nga ci yërmande suñu borom daal di wax ne moom alxuraan ci boppam yow yaay ki nga xam ne képp koo am ne ku am xel ci la may bëggee comme ni ma ko waxee woon sànq kon buñ doon xool alxuraan ak sëriñ bi daanaka mën nañ cee def ay jotaay yu bëree bëri waaye ci tënk daal nañ xam ne alxuraan mbirum sëriñ bi la woon ci lim ci tënk ci ay xasida quraaniyaat ci lim ci taxawal ci ay daara alxuraan ci lim teral ci ñu mokkal alxuraan ci lim teral ci ñu ko daan bindal alxuraan comme ni ma ko waxee sànq ay nit ñoo xam ne da nga leen téye sa kër amuñu benn liggéey bu dul bind alxuraan amuñu benn liggéey tamit bu dul jàng alxuraan ak mokkal ko loolu woyofut te ni ma ko waxee sànq di bindlu di jënd alxuraan di denc noonu rek loolu woyofut kon sëriñ bi daal ak alxuraan bu ñu ko doon topp daanaka mënees naa teg fukki jotaay ak juróom yoo xam ne du tax ñu jeexal ko dañuy sant bu baax nag ci bi ñuy waajal waxtaan wi ñu ngi bokk na ci liñ gën a sukkandiku suñu waxtaan woo xam ne Sëriñ Fallou Bousso Thierno moo ko defoon ci màggalu 2014 ci conférence bu Rawdu Rayaahiin doon def nga xam ne ñoom jëmmi tamba ca boppam ñu ngi ko tuddee Cheikhul Khadim wala alquran wa Cheikhul Khadim bokk na ci wala bokk suñu sukkandikukaay bu njëkk moom la ñu ci sant mbokk yi nga xam ñoo ko taxaw woon di wax rek ne ñu ngi am njortu ne wax nañ lu am njëriñ ci diggante sëriñ bi ak alquran di sant bu baax di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Mouhamadou Fadal ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wu am solo yi nga xamee ne jàpp naa ne mboolem ñi nga xam ne déglu nañ ko danañ ci nafaraat seen diggante Sëñ Tuubaa ak alxuraan mu ne waxtaan fi mu ko tàmbalee rek ku ne xam na indi na ci dayo bi nga xam ne ba dafa njëkkee sax ci wax lan mooy alxuraan suñ ko waxee ci wàllu luxa avant l'islam bi ñëw naka lañ ko daan maanaam firee baatub xaraa ginnaaw bi mu wax maanaa bi nga xamee ne mooy maanaa am wala musalax bi nga xam ne moom lañ ko xamee ñun bu ñu ko waxee ñun ci nit ñi moo ne waxi suñ borom la joo xam ne nii dañ ko wàcce ci Yonent bi alayhi salaam nit ki su koy jàng ak jaamu yàlla lay doon ci moom kon li ñu ci mën a dégg mooy alxuraan kon nekkate maanaam jàng ko jaamu yàlla mooy wax sax mooy jaamu yàlla gën a kawe ginnaaw bi nag wax na ci ni mu wàccee ci Yonent bi alayhi salaam bi mu wàccee ci Yonent bi alayhi salaam ci ban melokaan la wàccee ci moom ci ñaar fukki at ak ñett la ñaar fukki at ak ñett yooyu noonu naka la ko saxaaba yi daan mokkalee am na ci ñoo xam dañ ko daan diglu ci moom am na ci ñoo xam dañ ko daan bind ci ay yax ginnaaw bi nga xam ne di demee noonu ba Yonent bi salaam jóge fi nag ki nga xam ne moo njëkk a taxaw ci jullit ñi ngir dajale ko Seydina Abubakar la ginnaaw bi nga xamee ne benn xare amoon na ci xufaas yu bëree bëri faatu ci lañ ko waxtaanee ne kon jar na nag ñu dajale mbooleem ñi kenn ko li nga mokkal ngir ñu def ko benn balaa alxuraan di raaf ginnaaw bi Seydina Usmaan nag nga xamee ne tey ñun alxuraan ji ñeer nii ci moom la bàyyi ko ndax wuuti yu amoon ci njàngin ni ak ci mbindi ni tax na mu lakkoon mbooleem la fa nekkoon ci ay kaamil indi na kaamil boo xam ne ci la ñëpp di sukkandiku ginnaaw bi loolu jàll nag indi na alxuraan ak Sénégal ku ne xam ne Sénégal réewul moo xam mu yàgg ci lislaam la dañuy xam ne lislaam moom saa yu fu dugg alxuraan di dugg ne moom indi nag méthode bi nga xam ne moom la Sénégalais maanaam fent kon am na ay ibdaat yoo xam ne Sénégalais ñoo ko fent ci alxuraan bokk na ci niñ daan jàngee wala niñ daan xamee baat yi mooy xurufu hijaa indi na ci ay leer yu bëree bëri yoo xam ne ni jàpp nañu dañu mën saa wax ne ibdaat Sénégalais la nekk doon tamit yi nga xam ne dafa bëri ci alxuraan ci ay runge naka lañ ko naan xamee loolu mooy sax na ci ibdaat Sénégal indi na ko ci waxtaan wi ginnaaw bu loolu jàlle nag mu ne am na benn fatra boo xam ne ni dafa mel ne fatra boo xam ne ni bu xaamida la li tax ñu ne fatra xaamida la mooy gis nañ ne alxuraan ñi ngi koy commencé dugal foo xam ne bokkatu fa maanaam ñi ngi koy commencé dugal ci yeneen ay caaxaan fatra boobu nag day mel ne dafa xaw a lëkkaloo ak dëkku sëñ bi sëñ bi ñëwee ne gis nañ ne lim njëkk a def rek mooy fexe ba jël alxuraan yëkkatiwaat ko kon indi na fi ay misaal yu bëree bëri ci ni sëñ bi jàppee alxuraan jël na ko mu def ko ak jaayante wala mu def ak kóllëre ci diggante Yonent bi salaam ak suñu borom ginnaaw bi tamit wax na moom alxuraan ban wàccuwaay la am ci moom bokk na ci mooy ci lañ koy soppee ci lañ koy bëggee ci moom tamit lay ñoŋoyoo ci moom tamit lay yëkkati ko ay daraja kon indi na ci lu bëree bëri ci diggante sëñ bi alxuraan ginnaaw bi tamit mu indi daraja bi nga xam ne moom la sëñ bi jox alxuraan indi na ci ay daraja yu bëree bëri yoo xam ne jàpp nañ ne sëñ bi tegoon na ko fa ci place bu gën a kawe ginnaaw bi nag loolu mooy ci wàllu nazar yeeg wàllu tatbiq nag ñu gis ne sëñ bi mu ñëwee moom ci jëm boppam dafay jël moom ma ne sax ne au début sax jàngalekatu alxuraan la woon ndax bëri na ci ay rakam yoo xam ne moo ne jàng alxuraan kon sëñ bi moom mbooleem marxala yi nit ki war a jaar alxuraan jaar na fa ci jàng ci jàngale
ginnaaw ba mu ko jàngalee tamit ci mën a xam maanaay seetantal ko ak di ko firi tamit mu mel ne taxaw na ci point boobu noonu mooy fexe ba alxuraan ji ñu war koo xam alxuraan nag mënees na koo xam bañ koo xamee mooy tafsir tax ñu xam ko kon sëñ bi moom ku ci daan ñaaxe la waaye nag dafa amoon yu mu ci doon wattandu ko loolu mooy jamono ji li xew léeg-léeg nga gis nit koo xam firi alxuraan doo xam la koy waral mooy ñàkk xam lugha arabiyya bu ñu lugha arabiyya mooy lépp lu composé woo ci wàllu làkk wi ak tamit ñàkk xam-xamu diine kon loolu suñ ko gisee rek day mel ne kon waxtaan wi xëy na dañuy bañ a xóotalaat ndax li mu wax lépp leer na waaye yaakaar naa ne liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawee suñ jotu ñu ngi koy ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak alxuraan ji mu doon waxtaane ak diggante sëñ bi yàlla na ko barkeb alxuraan wuyu barkeb Sëriñ Tuubaa kon mbokk yi ñu ngi leen di bàyyi fii xam naa di leen jox dig daje incha allah ci waxtaan wi nga xamee ne moom la ñu war a tëjee suñ jotaay yi damay altine la ñu war ci ànd ak ay mbokk yoo xam ne ni ñu ngi xam na ci dëkk bi ñu ngi santaat baax nag MK TV comme ni ñu ko xamee saa yoo xam ne ni toll nañ ci jamono ji rek ñu ngi gis ne ñu ngi ànd ak ñun di lëkkaloog ñun ci yaatal njàngaleem sëñ bi ndax yaakaar naa ne ñun ñoo bokk lenn lu ñu def mu ne ñoo bokk benn hadaf bi mooy fexe ba tasaare ak yaatal njàngaleem sëñ Tuubaa ñu ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm di leen wax ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu